ne nag naa topp bépp wax boo xam ne sëñ Fallou waxoon na ko ba njaboot gi ma mool ko def ko téere ma tàmbali ci sëñ Fallou dem ci sëñ Modou Moustapha sëñ Mouhamad sëñ Fallou Mbacke noonu laa ko tegale ba mu ñëw. léegi nag damaa am diwaan boo xam ne dama ko tuddee diwaanu sëñ Fallou maa ngi ci di ko liggéey mu war a doon bépp sermon boo xam ne waxtaan boo xam ne sëñ Fallou defoon na ko dongo yi war koo xam ndax ngir mu jariñ leen ngir dañuy xam ne buñ koo jariñoowul maanaam bàyyi ko rek muy dem maanaam duñu xam li fi mag ñi waxoon te sëñ Fallou day borom jamono maanaam saa su ne ñuy gis liggéey boo xam doon na ko liggéey kuréel gi koy taxawal nag di kuréelu kennal borom Tuubaa bi féete Thiès kii Moustapha Ndiaye kenn la ci dongo yi nekk ci kennal gi. waaw xam ne jàng ko lépp dana am solo waaye waxtu yi moo ko dul may te xam naa ne. da nga koy indil sëñ. waaw dama ko indil lépp. waaw dama la ko bàyyil waaw. moom kay dama bëgg nga ñaanal ma diwaan bi ma tuddee sëñ Fallou ma mën koo yeggale ba mu àgg. ma jébbal la ko nga saytu ko. balaa ñu ko jox kenn mu mën a dugg ci loxoom. incha allah waaw. bis la nag bu ñuy waajal Thiès muy bisu kennal borom Touba waaw ah ñoo bokk ko bind ci daara ji la bokk waaw bis la nag bu ñuy taxawal at mu jot foofu ci Thiès rond point Normandie bi Grand Thiès sëñ Sall Touré moo ñu joxoon ndigal li 2 minutes ñu koy taxawee daaw ñëw nañ ci sëñ Mountakha Mbacké ba mu ne am ngeen ci ndigal te am ngeen ci ngërëm ren tamit bañ fa àggee wan nañ ko diwaan bi njëkkee ci yow ndax xam nañ sa diggante ak sëñ Fallou kenn du ko werante ku ni sëñ Fallou daal lay tudd kon buñ ko liggéeyee ba pare faaw ñu indi ko moo tax ñu ne woon nañ ko indi bis ba nag jàpp nañ ko le 10 janvier di sàkku janvier waaw bii di ñëw ren nag dañoo bëgg a waxtaane sëñ Fallou ngir li mu def ci jamono te ñun ndaw ñi mu rëccuñu te muy jariñ ba tey te saa su ne boo dégloo kàddoom mu am feneen fu mu la yóbbu yor naa fii benn waxam waaye damay ragal sëriñ bi bu ma may ndigal rek ma taal ko ndax bëfër la te daa xaw a day yëngatu waaw USB mode. fi la bëgg nag. foofu la bëgg nag. ngeen jàpp ko bu baax. nee nañ naa si jàpp sëñ Tuubaa bu baax. xam ne amul kenn ku moom. sëñ bi nee na naa si jàpp sëñ Tuubaa bu baax. amul kenn ku moom. ngeen wàccee seen lépp. ba ñu wàccee suñu lépp. fekk si ko. fekk si ko. loolu yéen ko waxal seen bopp fii. mais yéen a waxal seen bopp kenn ku ne ba mu xëyee këram moo ci ay bokkam naa ngi jàpp sëñ Tuubaa. moom itam. ku dik fekk si ko. moom ku dik fekk si ko. boo fi amee ñetti fan wala ñeent. mu yebal la nga dellu. boo fi amee ñetti fan mbaa ñeent mu yebal la nga dellu. la taxaw na jóg dik fekk si ko. loolu taxaw na jóg. kii wut si ko kii ñooy ñëw. teel bi rek fi ne. léegi ñëwu fi. léegi ñëwu fi. mooy li ngeen def. mooy lii nuy def. moom ci boppam moom sëñ bi ci boppam. moom sëñ Tuubaa ci boppam. mos na woo fa Jolof. ne sëñ bi nee na mos na leen a woo ca Jolof. sëñ Masamba ak sëñ Modou ak man. moom sëñ Modou Sala ak sëñ Fallou mi ak sëñ Massamba Mbacké ak sëñ Mor Roqe ñoom ñeent. waaw mu ne noonu. sëñ bi ne leen. dama leen bëgg a laaj biir. ne dama leen a bëgg a laaj biir. loolu nag moo di. dama bëgg ngeen xam ne man mii. dama bëgg ngeen xam ne man sëñ Tuubaa mii. aw ma rak. aw ma jarbaat. aw ma doom. lii fi ne. ku ko fi wut si. may sa mag. di sa nijaay di sa baay. ku ko fi wut si ne gisuma dara. ku ko fi wut si nag jotewu leen dara. kon nag noonu ko fi wut si bu baax. noonu ko wut si ñun ñëpp. kon nag dégg ngeen ko ñun ñëpp ñoo ko wut loolu. ba ndikkee njaareem gii nag. ma bind askay jox ko man. ne moom El Hadj Fallou Mbacké mi bind aw kay jox sëñ Tuubaa. ne ko. dañuy tudd suñu diggante ñu ko wax ak ñu réel. ne ko li nga xam ne dañ ko tudd suñu diggante ñu ak ñu réel la. jaay naa la ko jëndee ko li nga xam ne moom nga amee. ne jaay naa la ko jëndee ko ak taalibe rek li nga xam ne moom laa ko jëndee man. ginnaaw bi mu ko jaayee ba mu jëndee ko def naa dee lépp. ginnaaw bu mu ko jaayee ba mu jëndante ko mu la ko farloo ko kii laa bëgg nag. kooku la bëgg nag ngeen jàpp ko bu baax. nee nañ maa si jàpp sëñ Tuubaa bu baax. xam ne amul cop. maa ngi koy dégg xam naa ne kii dama ko fii fa bàyyiwaale waaw nga mën ko di kii waaw incha allah mbaa maa ngi koy tuba te dem waaw maa ngi koy wax ji ni mu amee solo waaye kàddoom rek di ko dégg waxinam rek dafa yéeme suñ Fallu waxee nam ni muy gi ak ni muy leere ba noppi te daanu koy mel ni ku dër day mel ni ku dër bu noppi wax ji leer nañ ñi dërut mu gën a leer ay loolu rek kii man
waaw sëñ moo tax nag bi ñu yëkkatee bisu kennal borom Tuubaa ñu ni moom waxam ji li ñu nas di ko wax di ko jëf moom daloon na ko ay at ndaka ca lay dund moo tax ñu ni ren dañ ko cee delloo njukkal maanaam waxtaane sëñ Fallou ci fi mu nekkoon ci sëñ Tuubaa ba ku musaana wax mun la demal ci borom baraab bi rek waaw barke borom Tuubaa wax ji nag Serigne Saliou Touré ko waxoon Touré waaw at mu jot dañuy jël benn wax ci kilifa yu mag ñi wane li mu jëmmal ci sëñ Touba daa waxi sëñ Muntaxa Mbàkke lañ jëloon bi mu ne sëñ Touba kenn la wax naa ko te du yàq dara mboolem fi ko suñu borom jaarale ba ci moom jaarelu fa kenn looloo tax muy kenn ren ñu jël waxi Serigne Saliou Touré ci waaw jërëjëf Mbàkke Mbacke ci sëriñu daara yi lañ féete ko ak ci Mame Cheikh Fall sëñ Abdoulaye Sène ko mujjoon a def lu ndaw ngir mu mën a jotal waaw